dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Barthélémy Dias tey jii lañu koy révoqué ca mairie bu Ndakaaru Le Quotidien joxe bi lépp xibaar ci xëtam gu njëkk booba lépp xët ñu fekk fa Barthélémy Dias mu mel ni ku jaaxle Les Échos ne li jaaxaloon njabootu Barthélémy Dias dëgg kay mooy convocation ca sûreté urbaine yéene kaay bi ne ba ñu déggee loola danoo jàpp ne contrainte par corps ba ci mbiram Ndiaga Diouf la ñu bëgg a doxal waral sëru Barthélémy Dias génnee xaalis ba ñu waroon a dampee booba lépp njaboot jébbal leen ko yéene kaay bi ne chèque 26 millions 458 francs la joxe muy ñaar fukki million ak juróomi ndàmpaay yi ak commandement UC bi journal ba ne kon sëru Barthélémy Dias booba tëj na ràpp mbiram Ndiaga Diouf cellule communication Barthélémy Dias ne moom meeru Ndakaaru bi dafa am jafe-jafe ci wàllu ko moo tax mënta woon fay booba lépp daan bu ko yoon teg loola it lañu wax ca Vox Populi gu chargé de communication Barthélémy Dias booba di Pape Konaré Diayte joxoñ baaraam tuuma Ousmane Sonko ci convocation meeru Ndakaaru bi ca sûreté urbaine googa Vox Populi ne ñaari client yu mag a mag la war a dalal muy Barthélémy Dias ak Madiambal Diagne Madiambal yéeni kaay bi ne pelentub Ousmane Sonko moo ko fa yóbbu laas ne du ñoom rek ndax journaliste bi di Adama Gaye déwuy ji gannaaw pelentug Abbas Fall ñoom ñett ñooñu it lañu fekk ci xët gu njëkkul lay fa booba lépp journal ne le combat se déplace sur le front judiciaire yéeni kaay bi ne xeex bi fi mu ne ci kanamu yoon lañu koy amalee convocation Barthélémy Dias te sûreté urbaine nag source aane ñaari mbir ci mën a am yéeni kaay bi ne convocation booba mën naa soxal révocation am ca poste maire Dakar ba mu toog wala it déclaration ya Barthélémy Dias defoon gannaaw faatug Bassirou Diop kenn ci garde corps am yéeni kaay bi ne yëkkati woon nay tuuma jëme ci bi mu ne moo tiire ci yooye jege ñaaleem tegoon ci ne procureur na ko woo ndax yor nay preuve journal bi ne waaye ba nu ko convoqué njabootam danoo jàppoon ne mbiram Ndiaga Diouf lañ bëgg a doxal contrainte par corps bi waral ñu gaawantu fay ñaar fukki million ak juróomi ndàmpaay ya yoon daanoon Barthélémy Dias moom Barthélémy Dias yor bi ne dañu koo convoqué rek mu gaaw indemniser njabootu Ndiaga Diouf yéene kaay bi ne contrainte par corps bi la ragaloon mu dal ci kawam l'observateur gis Barthélémy Dias ci guddi gu bët setagul journal bi ne procédure révocation ci mairie bu Ndakaaru door nañu ko léegi tey Barthélémy Dias daanu yoon yi préfet bi mën a jaar ak convocation ca sûreté urbaine booba lépp journal la nga koy faram-fàcce yeggee ñu it werante gi am ci article L 277 bu code électoral bi ñenn ñi jàpp ne mën naa dal ci kaw Barthélémy Dias ñeneen ne mënuñu koo doxal ci moom Barthélémy Dias it moo bokk xët gu njëkk direct news ak Adama Gaye ak Madiambal Diagne journal booba it yégal ñu seen convocation ca sûreté urbaine yéene kaa bi ne convocation Madiambal Diagne tey ji càjjuma ji bu 10 heures jotee plainte Ousmane Sonko moo ko waral booba lépp plainte journal ba ne ca campagne électorale ba lañu ko dugaloon waaye doon xaar campagne bi jeex ndax Madiambal candidat la woon Barthélémy Dias journal ba ne kenn xamul lu nu ko convoqué waaye yégle na ni dañ koo woolu ca sûreté urbaine Adama Gaye moom mi génn fan yële ci procès diffusion de fausses nouvelles gannaaw lim fi waxoon ci faatug ministre des finances ba woon Mouhamadou Moustapha Ba journal ba ne day wuy jiwaat yoon gannaaw plaintub Abbas Fall ca moom ngir kàddu yi mu yëkkati woon tuumaal ko ci coowal Azer Seydi Gassama ca boobaleb yéene kaay ne police buy woolu nit war naa bind ca convocation ba lanu koy woowee ngir mu xam naka lay waajalee défense am waaye nii nu koy defee naan la affaire vous concernant rek Seydi Gassama ne war nañu ko soppi Walf Quotidien ne li leer tey moom mooy nguur gi teg na pression bu rëy ci kaw opposant yéene kaay booba it jagleel xëtam gu njëkk Madiambal Diagne Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany moom Bougane ca la tribune mu naan liste ñi ñu convoqué nar naa gudd ci semaine ak fan yii ñu dëgmal ndax Bougane ne am na liste bu ñu joxe booba lépp liste mu ne turu ñi ñu war a convoqué ñépp bind nañ ko ci ak big bu xonk cooy Libération ne njiital Pastef it porté na plainte Pathé Mbeng bu bokk gis-gis mi ko doon tuumaal ne ci élection législative yi dafa ger ay maire ngir ñu jàppale ko ministre de la justice mi ñenn ñi tàmbali woon a joxoñ baaraam tuuma ci ne dafay doxal li neex nguur gi ngir xeex opposant yi ma ngay indi leeral ca boobaleb yéene kaay ak yeneen moom Ousmane Diagne mu ne li ma sama liggéey sas danaa ko doxal ak ci ku mu mën a doon journal bi joxe firnde ci mbiram Thierno Alassane ne lataa muy démissionné sax ministre de la justice yóot na lettre assemblée nationale ngir ñu jëlee ko fan na mu ko defee woon ci Barthélémy Dias mooma journal bi ne ndax convocation administrative ba nu ko def ca sûreté urbaine mooy jéegu bu njëkk ci destitution maanaam daaneel gënu ko bëgg a def ca mairie bu Ndakaaru fii ak ñuy am tontu li Libération xamal ñu ne BP moom jàpp nañu ko loxo ci poste GTA ndax appel d'offre yu mu defut marché gré à gré yoo xam ne yéenekaay ban daf ko joxe filialam boole ci ñàkk sàmmonte contenu local bi waxtu woowa yéenekaay yépp daanaka yeggee ñu inauguration statue Lat Dior ba ca Thiès njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ko doon amal réew mi quotidien dafa delloo njukkal héros national bi di Lat Dior Ngoné Latyr Diop Le Témoin ne leçon histoire bu rëy kay la njiitu réew mi joxe ci dekkal gi mu dekkal Lat Dior Ngoné Latyr Diop
Diop démb ca Thiès. source aane président Bassirou Diomaye Faye kay way na guerrier yéeni kaay bi ne démb delloo na njukkal lu am maanaa Lat Dior Ngoné Latyr Diop ak bépp jàmbaarub Sénégal. Le Soleil ne Thiès ci boppam moo dundalaat jamonoy Kayoor yéeni kaay bi ne démb njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yëkkati na kàddu yu am solo delloo njukkal Lat Dior Ngoné Latyr Diop héros national. ca Sud Quotidien mi nu yëgalit inauguration statue Lat Dior ba ca Thiès njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye naan c'est une figure centrale de notre panthéon national wone noona maanaa ak dayo gi Lat Dior Ngoné Latyr Diop am ci taarixu Sénégal. Tribune ne gannaaw juróom-ñeenti weer yu mu jiite Sénégal Diomaye amal na inauguration bu njëkk di monument Lat Dior bu Thiès googa Vox Populi nañu démb njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye citoyen d'honneur lañu ko fa def yéene kaay bi jógee ñun Thiès dem Ziguinchor xamal ñu ne université Assane Seck ba tëjoon juróom benn fan weeru janvier atum 2025 bi lay ubbiwaat. budget Sénégal ngir atum 2025 bi ñu tënk ci loi de finance Le Quotidien ñuy xabaar waxtu woowa ne ñu ngi koy séenu ci lu ëpp 9588 milliards maanaam juróom-ñeenti junni milliards yu teg juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett. journal booba it xamal ñu ne fonction publique 29000 agents contractuels lañu ci xayma maanaam recensement biñ doon def loola la joxe di ñaar fukki junni ak juróom-ñeenti liggéeykat. waxtu woowa ca Point Actu Samba Julde Thiam di artu président Bassirou Diomaye Faye ci anglais bi ñu bëgg a dugal ci préscolaire beeg élémentaire bi muy laaj ana loola luy njariñam ndax it dafay tekki ne langue nationale yi di làkki réew mi ñu waxoon dañ koy dugal ci njàng meeg njàngale mi tegee nañu ko boor mu ne lii li muy tekki mooy jóge ci genn nooteel ci wàllu kàllama maanaam domination linguistique dal ca beneen. équipe nationale bu Sénégal am na beneen sélectionneur muy Pape Thiaw yéenekaay bi di l'Observateur ne confirmé nañu ko contrat wu benn at ak genn wàlla la am yéenekaay bi ne ci jamono jooja moom Pape Thiaw sas nañu ko ci mu yóbbu équipe nationale finale CAN boole ci qualifier Sénégal coupe du monde. ñu jeexal ak dogalub tere fëgg jaay bi ministre du commerce jël yéenekaay bi ne dogal la bu jaaxal lool ñooy yëngu ca njaayum fëgg jaay booba wala journal bi ne Maket Maan yi tànku xeex lañu taxawee fi mu ne ñun ñu taxaw foofa tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.